Boo xamante ne nii dañu ko fal yóbbu ko Assemblée nationale
mu nekk salarié comme ñëpp, fëgg table yu président bi ne ko dama bëgg fiscal bi nga xamante ne ni ñu ngi koy dagg borom boutique yi di ko dagg maire yi jaay caaf di ko dagg ñiy fay courant te amuñu lu ñu lekk. Loolu laa bëgg ñu koy génne fii ci assemblée nationale bi parce que kenn du leen dagg taxe. Ousmane Sonko li ma dugal si moom li may ñaan yàlla parce que nag man julit la awma lu dul ñaan maa ngi ñaan yàlla yàlla nañu yàlla ràmm falal ñu Ousmane Sonko parce que vraiment ay qualité yi neen la ñu dégg ci suñu président Ousmane Sonko ay qualité yi neen la ñu yaakaar ci moom suñu président Sonko kon yàlla nañu ko yàlla falal Sénégal ca kaw Sénégal ca kanam il est temps nag il est temps il est temps man ma wax ak njiitu africain yi njiitu africain yi lay waxal war nañu mun a gis image yi nga xam ne mi ngi xew ci adduna bi man de barki yonent bi bu ma nekkoon benn njiitu africain su ma tëddatee du ma nelaw parce que bu ñu demee ba doomu africain yi di jaar ci gaal yi tubaab yi ñun dëkk yi ñu nekk nii nawlootuñ ñu ndax suñu frères yi ci gaal yi ñuy jaar te li ko waral yépp mooy mal gouvernance dong moo leen ko yóbbe sénégalais kenn ëpp ko jom si adduna amul luñ dul daj fii ñu nekk nii suñu jom rek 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 moo ñu fi téye moo ñu fi bàyyi rikk suñu njiit yi nañu xoolaat seen bopp man je m'adresse même à Macky Sall na xoolaat 2000 avant muy ñëw ci nguur gi poids bi mu doon pesé ak poids bi muy pesé tey jii bi ñu ko joxee Sénégal bi nga xamante ne nii la population sénégalais ne mange pas à leur faim moom muy xëy di newi jabaram xëy di newi rakkam xëy di newi doomam di def 200 kilos il doit penser à cela jërë ngeen jëf seen patriote jërë ngeen jëf sama gars.